Ok, je suis un journaliste de Cheikh. Je suis un journaliste de Djabel, Khelkom. Je suis un journaliste de Khadim Rasoul, édition 2019. Je suis un journaliste de Khadim Rasoul, édition 2019. Je suis un premier convoi qui a été fait. Je suis encore un journaliste de rejoindre Fiti Djabel. Avant de rejoindre le journaliste de Khadim Rasoul, le petit lep djem ci magalou Serigne Touba édition 2019 jere ngeen jeuf Di nek fi ci nagu seigne mbeccio yi di ko taxaw comme niñ ko daam taxaw ci bim fi ne waaw seigne sall nak dafa am benen initiative bu mu taxawé maam fi bayam deggon tankam fa la degg tankam nag yi ku xol li xamné li du liggey bu ndaw li teggu ci bopam ci losam bari na lol waye wour nañu ne seigne mbeccio jugu fi tay ji lañu gën xamanté seigne mbeccio jugu fi te lepp ñu ngi déllowat ak tiant gi serigne muntaha diko xam diko xamal ne ko tiant gi lepp moma diko sante bu baakha baakha baax fi ma waxe gi nag yi ngeen seen lu muy bari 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 logu ndek bi la fim tol ni dess na yenen camion yo xamanteni ñi ngi ñew tay rek 8 camion wacce nañu bokul ak ñun lo biñ fi fekkon waaw ñi ngi santat serigne bi baakha baax di ñaan ak ndollem mom serigne sa li nak ak tambalem la wonegul dara xol nak yi ndax wut nañ ko ba nopi tambali nañ ko paré duñu waye amna lu ñew mom lañu bëgg dem xol yi buñ fa jëgé jall ci jannatul ma xaw ci pencëm ci nam ko daan défé and ndox bokk tan du lim ñu dox yër ñu indi sëriñ bi fi lool day mom buñu yamon ci lool rek ndigal loolu mu jox ñu jëfé ko buñu yamon ci lool rek war nañ ko sant ba dé tax na ñu koy santat bu baax tay ñaan Serigne Touba defal ko xewal mu yeggale lepp li mu na barke Serigne Sall di sant Serigne Cheikh Mbacke Serigne Sall mi nga xamni moy sunu suñu da ñu koy sant te diko siar jere def Ramam ñaw ak ñi ci wuleru rasulullah kadem ñurul delusi wax ak ñi ci premier convoi dess nak yeneen encore nak yu wara joggé mali encore ay fan na rejoindre ñi nga xamanteni modi Djabel fi lañ koy stationné avant muy dem fi nga xamanteni modi jannatul mahwa dekkup serigne bi ci tune jaamu serigne Saliou Mbacke ramam ñaw ak ñi ci wuleru be ke kadem jurul qehn tu fa nga tok boromam
ñu wax ka ñi ciow leeru rasulullah.